wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu borom daaru laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah yàlla góor yàlla laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah ma jaga yaaram Seex Njambe laa ilaaha illallah li xaadatil wujuud wal masaalib bi tay wal jasbi wa ni Sëriñ Saaliw laa ilaaha illallah yàlla yaakaar jàmm laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah yàlla Seex Njambe laa ilaaha illallah. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi ñu ngi lay nuyu gën jaa teddi nuyoo muy asalaamualeykum wa rahmatullah. nuyoo boobu ak ziar bi ñu ciy jiital suñu xalifa général Seydina Alioune Cissé di ko ñaanal yàlla may ko wéru jëmm ak wéru xel pas-pasam ak yéeneem ci toolu lislaam mu matale ko ci keppaari Cheikh Moussa waaye ñu ànd ko ñun ñëpp di ndokkeel mbooleem góor yàlla yi di am siyaar ak mbégte ci jataay bi di ci jiital sunu kilifa sunu sang Cheikh Diomaye Diouf di ko ñaanal yàlla yàggal ko sunu kanam dëgëral taxawaayam matale ay yéeneem barki Cheikh Moussa di siyaare mbooleem waa dëkk bi yëpp di ko jaaree ci Baye Jaata Sarr mu jottaleel ñu nuyoo bi mbooleem kilifa yi teew jataay bi waaye mu jottaleel ñu ko mbooleem waa dëkk bi yëpp nag di ndokkeel bu baax sunu mag sunu mbokk taalibe sunu xarit di Cheikh Diomaye Sarr nga xam ne jataay bi su yàlla dogalee ñu dox ba yegg si fi ci pas-pasam la ci njàmbaaram la ci yitteem la waaye ci xam li ko Cheikh Moussa jox la ni ko alaaj Jibi Sey waxee rek ci kàddoom daaw bi ma fi njëkkee ñëw laa ko ne yow de boo wootee képp kuy taalib du Cheikh Moussa bu la xam dalaa war a wuyu si kon fii ngay jógee ak barab yi ñu lay gis yëpp kon da ngay xam ne liñ ko jox am na ci yitte teg na ko fam ko war a teg xeebut bis xeebut lenn loo xam ne lu jëm ci woote Cheikh Moussa bi la kon ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko te dëgëral taxawaayam di ndokkeel bu baax xañ na kàddu yi day ndigal taalibe nag su ndigal yeggee ci moom sañu koo gànt waaye doy na ci képp ku am xel rek alaaj Jibi Sey jàngale yi fi jàngale tënk bi mu fi tënk ak leeral gi mu fi leeral wax dëgg yàlla doy na ci képp ku am xel waaye nag gannaaw lislaam moom ci alastu bi rabbikum ba tey yàllaa ngi yem la ñuy leeral te taxut mu leer wala bu leeree boog ci ñenn ñi la leer te leer ci ñeneen ñi te tekkiwut ba léegi gaa yi yàlla yi ñu ngi fa ñëw di wax kon wax dëgg yàlla gannaaw yàlla loolu la ñu sàkkee na njëkkati kàddu gi rek tam jëm ci yàlla ngir ñu leeral ko jaam ñi ñu fexe ba màngawaat delluwaat ci seen borom xam ne loolu mooy solos yàlla wàccee leen ci kaw suuf kon wax dëgg yàlla alaaj Jibi Sey jàngale yi rafet na yàlla sàmm la waaye yokk sa xam-xam barki Cheikh Moussa ubbi na bunt yoo xam ne wax dëgg yàlla doyoon na rek ñu bàyyi kenn ku nekk li nga dégg nga dem xalaat ca loola kon ñuy sant bu baax di gërëm waa dëkk bi yëpp ndax wax dëgg yàlla lii boo ko xoolee xam ne cant yi du mën a cant Ngarsiaas ga waaye cant tund bi la ñëpp a ko téye seen loxo ndax boo déggee sëñ Xaadim bi muy joxe présentation bi rek nga xam ne ñëpp def nañ ko seen i yitte mu nekk nag loo xam ne
lu neexal leeral la waaye lu naqaree leeral la muy woote bii nga xam ne moom la Cheikh Moussa woote ndax waxtu bu feeñee ci barab soo ko yëkkatee ne ko Alaaji Jibi Sey jàngale ci biiri kàddoom ne xale bu for wurus te xam ne wurus lu for mu nekk njëriñam su duggee ci kër gi nekk njëriñu famille bi yëpp mu gàddu ko war koo indi mu nekk teraanga ci biir famille bi mu jub kër gi ñu ne ko dëppal ak moom te moom xam na ne wurus la for dégluwuñ la sax ba nga wan la nga wax leen wala nga wan leen bañ xam loolu mooy problème moo tax waxtu wuñ ko bëggee leeral rek coono jóg coow li day bari ndax day mel ni lu bees te du lu bees waaye lu ñuy beesal la ndax daf fi nekk di dëgg ñu sàngee ko malaan yoo xam ne du dëgg malaan yi dem ba feeñ nag ñu jàpp ne malaan muuraay googu mooy yëf yi te fekk dañoo war a muri muuraay yi dollar bi nga xam ne moo ñu tax a ñëw feeñ te mooy lislaam loolu nag moom la ñu leeral ci jamono bu ne te moom la yàlla yebee woon yonent yi ñu ñëw di ci woote ba xëy jóge fii alxuramaaw nag warasul anbiyaa yi borom xam-xam yi doon yonent yi biñ ñëwee doon leen loolu la ñuy beesalaat moo tax dañ ne téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeent ñoo wàcc ñu tànn ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñooñu bi leen yàlla di woote la ci lu mu leen woote loo woon loolu dafa mat ñu leeral ko jamono ñu seggaat ci ñaar fukk ak juróom yooyu moom la alxuraan indi seeni tuur boo demee sëñ Tuubaa ci sindi di mu ngi koy jàngale soo demee ca bopp wooy wa ñaar fukk tuuru ñaar fukk ak juróom yooyu lay jàngale waaye ci biir ñaar fukk ak juróom yooyu ñu seggaat ci juróom muy ulul azmi yi waaye ci biir juróom yi ñu segg ci kenn yàlla kenn rek ko ñor du kenn jaam ñi nag kennam ki moom moo ko ñor kuy ñëw moom ngay jàngale li mu yónte li muy bari li doon seen yitte mooy génnee jaam ci lëndëmu réere yàlla waaye yóbbu ko ci leeru xam yàlla l'islam li rek ko tax a ñëw waaye ku ñëw leeral nag ba mu leer ba nga jàpp ne leer na ba dootul lëndëm nit ñi ñoo fi nekk ci seen bëgg àdduna ci seen i caaxaan ci topp seen bakkan ba muuraat ko ba far sampaat ay xërëm di ko jaamu yun ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy wootee li tax nga xam ne yàlla da koo topploo yoon ndax daf na ko woon itabih millata ibrahima hanifan waaye wa maa kaana minal mushrikin na nga topp sa yoonu maam ibrahima ndax moom mos sa nekk di bokkaale yàlla yoon nag ci lislaam buñ koy wax ndax pàkk bu ñuy doxal de yoon fuñ ko waxee ci lislaam rek jëmm ju toog la doomu aadama la nit mooy yoon wi kon moom lañ ko topploo woon ngir lan mu dellu ci yàlla ba pare mën a delloowaat ay ñoñom ci yàlla waaye nag dafa ñëw fekk mbooleem askanam nit ñi damay wax xam nañ ne yàlla am na ndax koo ci wax rek tuur bi ñëw na koo ci wax rek ci imagination am na fu xelam dem waaye ñàkk gee xam nag moo taxoon kenn ku ci nekk askan bu nekk yett xërëm teg ko ci barab ngir lan buñ soxlaay seen borom dem tawasul ci sukku ñaan suñ ko defee nag li ñuy aajo yi ñu doon sàkkul yàlla da koy saafara ñu jàpp ne liñ teg moo mën déedéet yàlla moo manqué wul fenn gannaaw xamuñ ko nag ñu ngi làq teg mbir di ci làq di ko laaj yàlla di fa jaare di faj seeni aajo ñu jàpp ne yëf yi mooy faji aajo bu yàggee nag loolu mooy doon kiiraay loolu nag kiiraay gi mu doonoon ci Màkka moo tax bi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nekk ndaw juddoo ci seen biir nekk ku baax ba bi nga xam ne bi muy nekk ndaw tuddee nañ ko Muhammad al Amin mu nekk ku ñu wóolu ba nga xam ne lu waay di dénkaane ci lu muy wax wala lépp lu muy dénkaane te bëgg mu sangewu moom wóolu na ko ci ñu xam ne mbokk bu baax lañ am waaye bi mu demee ba am ñeent fukki at nag ba leeru lislaam wàcc ci moom mu war a beesal xoli jaam ñi bi mu ko yëkkatee na problème am parce que dañ na ko ñetti téeméer ak fukk ak ñett lu mënut benn mënu ko mu woo leen ci benn baat yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum waaye an laa na'budu illallah wa laa nushriku bi shay'an yéen borom téere yi kaa leen ñu yemoo ci benn baat bi ma leen di woo man yonent ma leen ci woo sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yi ma jiitu woon ñoo ci bokk yem baat boobu mooy kalimatu laa ilaaha illallah yonent Yàlla Muhammad su ko amutoon sax moom ci perte ci way perte lay bokk baat boobu moo ko def lim doon boobu nag ci la woo waa Màkka ñu gàntal ko donte nag am na ñenn ñu ko ci wuy si waaye wuy si bu métti mu ànd ak ñoom di leeral ba yàlla jox ko ndigalul mu gàddaay bi mu gàddaay defut dara lu dul lan
yaatal woote lislaam kon baat bi nga xam ne moom la wootee mbooleem yonent yi ñëw it moom lañ mosoon di wootee waaye kenn ku ci nekk nag làkk bi la yàlla yónni ca ngay wootee moo tax ku ñëw ci biiri séeréer séeréer ngay wax ak ñoom mooy tax ñu dégg la ku dem ci biiri arab arab ngay wax ak ñoom moo tax ñu dégg la xam-xam boobu nag di leeru lislaam yonent bi woote ko ci màkka bi mu amee ñeent fukki at ba xëy am juróom fukki at ak nangam mbooleem ponk yi ñu wax ci charia ñëwut te nit ñaa ngi jébbalu naan aslim taslim leeru lislaam googu nag gannaaw bi ko yonent bi woote ba jóge fi saaba yi nangul ko mu def ay xare mu rey ñu reyal ko bi mu fiy jógee dafa ne jihaad ji ndaw ji jeex na ñu laaj ko lan mooy jihaad ji ndaw ji mooy jël jaasi dem xare Badar ak fukki xare ak nangam yu am yëpp ñenn ñi seen bakkan ci la des mu ne loolu mooy jihaad ji ndaw ji ñu ne ko lan moo ci des lan mooy jihaad bi mag ji xakk saa foofu la problème bi nekk nag xam nga tuur deret su fekkee mooy jihaad ju ndaw ji kon lan mooy jihaad ju mag ji loolee nag moom la gaa yu baax yi ñëw beesal tey moom la Sëñ Tuubaa doon woote mooy jël jaam yóbbu ko ci yàlla defar nit ba mu weesoo yàqu mu def yàlla muy kenn def ko muy borom te doon ko bokkaale lii mooy li jafe te lii l'islam li ko tax a ñëw rek mooy fexe dindi nit ci bokkaale yàlla ndax yéeféer yi bi ñu tegee xërëm yi tamit yàlla lañ doon wër waaye xamuñ yàlla moo tax ñu doxale ko seen diggante ak seen borom yoon ci yàlla Suleymaan bi Balqiis di jël jant bi di ko def borom xam ne yàlla am na kon waaye xamu ko waaye keroog bu mu dajeeg Suleymaan dafa ne ko aslamtu nafsi ma Suleymaan lillaahi rabbil aalamiina dinaa jaayanteeg Suleymaan ngir yàlla moo tax jébbalu kuy wax ne dafa bees da ngaa xamul rek waaye jébbalu lu yàgg la ci alastu bi rabbikum la woon bi gaa yi ñëwee yonent yi di woote nag ñu koy beesalaat moo tax yoonu yàlla képp ku ci bëgg dara di nga jaayante yoonu jaayante la yoonu jihaar la yoonu jébbalu la ngir lan nga mën a am leeru lislaam ci sa xol mën a jaamu yàlla te doo ko bokkaale te boo dee yàlla gërëm la loolu nag mooy xam-xam bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa beesal mooy xam-xam bi nga xam ne moom la Cheikh Abdou Khadir Jilaani beesal mooy xam-xam bi nga xam ne moom la Cheikh Moussa Cissé beesal loolee it moom la Cheikh Diomaye beesal fii ci Ngasiya kon képp koo xam ne yaa ngi koy dégg jot ci xam-xam bi na nga xam ne la saaba yi jotoon moom la la jox képp koo xam ne yaa ngi koy déglu te teew ci jotagoo ci na nga seet tantalaat ndax lan yonent bi suñ koy wax ab yonent la waaye maqaama sëriñ rek la toogee woon ci barab bi mu toog gaa yi ñëw di jébbalu ci moom mu leen di yóbbu ci yàlla kon gaa yi ko doon ba mu ne alxulamaa warasu anbiyaa yi wiraasa bi ñu koy doonnee nag loolu mooy li nga xam ne moo tumurank ci jamono moo tax moom laaj ji say doon leeral moo tax saa su ne ñu war a waxtaan ak jamono ndax lan dafa mel ni yëf yi dafa soppeeku damay wax suñ xoolee président ci Senghor lañ njëkk a déggee président du Sénégal waaye am na ku fi nekkoon nag li Senghor daan def mu koy def waaye daan tudd doon président tur yi moo soppeeku waaye ñoo bokkoon benn liggéey nag ca gannaaw kooku tamit am na ku fi nekkoon am liggéey doon liggéey benn liggéey waaye tur yi moo soppeeku xam nga buur yi fi nekkoon lu doon seen liggéey kon li président di liggéey tey moom la ñuy liggéey kon yonent yi tamit buñ fi jógee ñi leen doon tur yi mooy soppeeku waaye ñoo bokk benn liggéey mooy raxas xoli jaam ñi delloo leen ci yàlla ndax lan nit feek mu ngi bokkaale yàlla gàkk-gàkk jamono yi tawadi ji alaaj ji bi say doon wax ci saayir nit ñi kenn nangu cee fanaane bopp bi métti waxtu wu sa bopp di métti wala sa tànk di métti wala sa loxo di métti loo mën a def ba seeti médecin boo xam ne dina la ko ragalal te médecin boobu soo demee ba jaayanteeg moom lu mu la sant da nga ko def moo xam yaa ko mag mën nga koo jur waaye su la ne si ni sa yére yi teg fële nga di sa yére yi teg fële ndigalam ngay toog parce que lan nga soxla dëkk bu ñu naan wér nga bëgg a yegg sëriñ la rek tabibu jusmaani ya la jëmm ji la mën a faj waaye ku ci yëg ne yow tappalekan nga yow da ngaa iñaan yow da ngaa rëy yow da ngay naw sa bopp te nit li ci boppam moo ko gën a xam am médecin boo xam ne faj ruu moo ko tax a jóg jàngoroy xol yi moom moo ko tax a jóg feeñ ci gox tàllal loxoom ne képp koo xam ne da ngay tappale te mënoo koo bàyyi boo ñëwee ci man ma fajal la ko képp koo xam ne da ngaa rëy te mënta dëgg ci yow boo ñëwee ci man ma fajal la ko waaye déedéet nit ñi duñ dem waaye déedéet dañ koy dabee weddi Cheikh Moussa dafa ne woon lii may wootee képp ku ko dégg laggal wuyu si ma soo ñëwee li may woote su dul dëgg dëppal koo dajeel ne ko li muy wax du dëgg kaama wan la wala kaama jox la weddi gi soriwut demal wuyu ji rek su fekkee lim lay wax ne dala koy wanul la ko nga dëpp koo dajeel ne ko li muy wax du dëgg waaye képp ku dem ci moom
boo jógee li ngay njëkk a def mooy say waajur ngay njëkk a yéene parce que da ngay xam ne texe gaa ngi nii. lii nag mooy li tumarank ci jamono te ku xool jamono xam ne jamono yegg na ci dayoo yàqu xam ngeen ne mbooleem feebar yi ñuy wax ci jamono ñett ñu toog di waxtaan su kenn jógee ñu ngi ci dërëm bi du feebar jëw lekk nit la moo tax bari na ku ñuy tuumaal dëmm yi ñoom ñooy toog di waxante parce que loolu la ko yonente bi firee lekk nit toog ak sa morom yéen ñett ngeen di waxtaan mu ne das jógee rek ngeen ne ci dërëm bi feebar la ak kañaan mu ngi ci biir nit ñi ku ne xam na ne ko feebar la da ngeen di bokk ndey ak baay wala ngeen bokk dëkk bi kenn ku nekk di soxoral sa morom àll baa ngi ni yéen a ngi koy gis su nawet jotee ñii xëccoo tool yi fu ñu dëkk dañoo tawee ci asamaan wala ci suuf si lañ safee ci dëkk yi lañ dëkk am na ñoo xam ne da leen di jaral bañ jël dara di ko def ci tool yi ngir borom bu ko bayee du baax lii du yàq nga nekk ci kër gi ngeen bokk benn borom kër dégg nga maam yéen ñaar yàlla boole leen ngay wujjee ne sama doomu wujj bi lii yàlla dogal ci moom danaa ko fank lii du yàq te gisu leen ko waaye lii lu koy defar nag médecin boobu nag bu ñëwee ci jamono jàngoro yi moo ko tax a jóg te mu ngi fees dell ci réew mi kenn ku ci nekk yaa gën a xam sa bopp yii nag tariqa ñëw pour war koo faj ndax damay wax nag nit ñi jóg nañu wuyu ji sëriñ si woote nañ waaye ñi ci tey nag woote wuñ dañoo doon seen place maam rek waaye doon sa maam nag wala doon sa baay doon ko da koo gën sëñ Tuubaa moom dafa woote woon dafa ñëw taxaw fii ne fekk naa l'islam gàddaay jublu soo jam ne kii du joy fépp la na mel ni lambaay danaa beesal l'islam diggante Touba ak Ngeeram comme naka sag ba beesaloon diggante Makka ak Madina xaddu damm sagar du xeeñ beesal na ko wala beesalu ko lu mu ci soppi ci liñ jàppee l'islam ci biti sëñ Tuubaa lu mu ci soppi amu ci sañ-sañ dañ ko koo digal ñu ko waaye nag beesal na l'islam du ràpp ci yëngatu yi ci xol yi lay ràpp te yàlla nee na yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna waaye ilaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim xool ndox ak saabu jotewu na te dañ ko war a laabal Alaaji bi Sëy mu ngi koy wax set ak laab bokkut te laab dafa am ñett damay wax dafa am laab boo xam ne ci yëre la yem yëre yi bu taqee sobee dañ ko war a laabal yaram bi bu taqee sobee dañ ko war a laabal waaye xol bi bu taqee sobee nag nuñ ko war a def moo tax dafa am taar du xaddas dafa am taar du xabas waaye dafa am taar du xal bi waaye ndox jotewu fa nag xam nga nit xereñ na ba nga xam ne li muy naan su doon jaar ci xol bi mu ne moo koy raxas waaye yàlla xam ne ki muy sàkk parce que xam dafa bëri pexe tekkatu dit la moo tax lépp yàlla programmé ko ndox mi muy naan du jaar ci xol bi beneen raakol la ko yàlla defar mu dem mu jaar ci raakol boobu dugg ci biir bi bu ko bëggee tuuri ndox dem tuuri ko parce que yàlla xam na ne ki muy sàkk dafa bëri pexe ndax moom moo toogoon di ko bind ko ba pare yebal malaaka yi ñu sujjóot ci moom malaaka yi ne ko kii ngay bind bu yeggee day yàq suuf di tuur deret ndax gisuñ ko nit ñi dañuy yàq rek dafa mel ni dañoo bëgg malaaka yi yee yàlla yéen a ngi koy gis ci jamono loolu fu dayoo yàqute yegg ci jamono rek yàqute nit ñi la moo tax ma koy wax feebar yooyu nga xam ne mu ngi ci nit ñi te kenn ku ci ne weewuy métti sax nangoo ko fanaanee te sida moom lañ gën a ragal wala cancer waaye cancer jëmm la topp boo dee mu bala waaye réeré yàlla yaa ngi moom ba biir sawara du la bàyyi feebaru réeré yàlla du bàyyi jaam la am sawara la jëm ak yow ñu lay sóob di subbi rek kon jaam ñi nañ fexe xam ne yàlla su fekkoon xam ko mënta du ne xam leen ma ngas yàgg waxuñu xam ma te fexe nañ ba xam ko fiseel mbaadaan waxuñu xam ma te fexe nañ ba xam ko yàlla bind jaam ak bu fekkoon day sonn ñu ne dafa sonn ci moom ak lim daj ci moom di ko kàttanal ba mu xëy mat 70 kilos di dukkat di wër réew mi doo wax sama poids bi diisal na ma yàlla taaw la ngay wëndeel la yàlla ne taarifoo ni xam ma nga fexe lu ne ba xam ko doo xam yàlla yaa ñàkk ngor te nit ñi lu ne fexe nañ ba xam ko te lu ne waxu leen xam ma gars yi xam nañ dollar ak doro xam nañ dollar ak euro États-Unis gis nga li muy sori gars yi fii lañ fëqee jaar yoonu Nicaragua di dem fexe nañ ba yegg moo leen wax xam ma gars yi di jéggi géej gi di dem Espagne ak Europe ndax loolu leen wax xam nga ne liy daj ci géej gi ku ko daj ci yàlla yegg ci yàlla kaar ba boo ko dajee yegg ci yàlla sang ndooy da ko daan wax mu ne bu xëyee fajar ba taxaw ci kaw tali bi seen nit ñi ñuy njëkkante njegenaay di dem gaa seen wala di liggéey mu ne coono bii ñuy daj ku ko daj yegg ci yàlla nit ñi leen àdduna jaral bu leen ko yàlla jaroon ñu xam yàlla dafa ne ku dox jëm ci man ma waa ko jëm ci yow ku waa ko jëm ci man ma daw jëm ci yow ku daw jëm ci man ma wër la far doon yow waaye nag lii dafa mënta am lu dul nit dafa am kilifa am kilifaay li am solo ku ko am nga solo ku ko amoo solo ku wéeruwul yomba bu ma li tax yàlla wàccee woon yonent yi kenn mënu ko am te amoo kilifa alquran moo ñu wax in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni su ngeen bëggee yàlla topp leen ma waaye yonent bu fi jógee ndax buñ bëggee yàlla duñ topp keneen Cheikh Diomaye mii ku ko topp mu yóbbu la ci yàlla laa wax
ku fi nekk ngaas yaag ku bëgg leneen nag demal feneen waaye ku bëgg yàlla in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uuni képp ku bëgg yàlla boo ko toppee mu yóbbu la ci yàlla leer na ñu ne dëgg la xam nañ ne topp nañ ko yóbbu na leen ci yàlla li valable woon démb mu ngi valable tey waaye jëmm yi ñooy soppeeku président Macky Sall nekkatu fi deewut di waaye mënut a signé décret tey décret bi ci keneen la ne moo tax ma ne président moo Rasulullah ñoo yem rek leer la président weexut ñuulut rëyut tuutiwut Diomaye ku tuuti la di Macky Sall ku rëy la woon kon président ndax mooy rëy déedéet président rëyut tuutiwut kooku maqaama la kum sol sa jëmm ñu xam ne ak saa waa jaa ngi fi moo tax gis nga bi mu yéegee bees am na ñu ko doon saboté waaye fi ñu toll nii bu ñu xoolee dinañ xam ne sekkereen ci moom yàllaa ko dogal loolu mooy leer Rasulullah kum tàbbi ceew nga tiim ñëpp leer googu nag dama ne amul xejj amul seen yàllaa koy tàbbal ci jëmm ci ko soob ci coobareem loolu la Cheikh Moussa yoroon fii ci daaru ne naka masalay daan dëkkale Rasulullah loolu la ñu dëkkale duñ xam di denc luñ xam tey duñ bokk ak luñ xam si biir masalay daan dëkkale Rasulullah moom moo wàcc Cheikh Moussa mu wàccee ko ci ñun kon jamono nañ dégluwaat Cheikh Moussa ak li muy wax ñun yàlla lañ xam nekkoñ fi di parparloo donte nag ci yoonu murid la feeña waaye l'islam la wooteel dama ne tariqa dafa xat ñëpp xajuñ ci soo ne murid yi am ñu beru nga ne tijaan yi am ñu beru nga ne xaadir yi am ñu beru nga ne laayeen yi am ñu beru nga ne chrétien yi am ñu te yàlla ñëpp ci war a jëriñu yàlla amul xejj amul seen ñëpp ci war a jëriñu Cheikh Moussa loolu la wooteel tàllal naa sama loxo bi ba Touba ba Tiwaawan ba Njaasaan ba Makka ba Jérusalem fépp fu pays bi yàlla fu nit yàlla ma sa toog woote Cheikh Moussa tàll na loxom ku ma war a woo ma wuy si la su ma ñëwee wax la lu dëñ képp koo xam da maa war a wuy si fekk ma daaru gii ma wax la lu dëñ bu fekkee jullit nga gàddul kaamilu alxuraan bi boo ñëwee li may woote ci laa la koy wan bu fekkee hadis yonent ma gëm indil hadis yi ma wan la ci li may woote yàllaa gën a feeñ lu ne yàlla feeñ na ci lu ne ku ko xamul nag xamoo ko waaye ku ko xam boo ko xoolee ci lu ne gis ko walillahi al masriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa sàmma wajhu laay ana xar-xanam bi ku ko xam gis ko képp ku xam xar-xanu yàlla boo xoolee moom rek ngay jàkkaarloo mootoo gis leneen lu dul moom Cheikh Moussa mu ne bu fekkee dégg nga maam téere góor yàlla yi nga gëm góor yàlla bi nga gëm téere yi mu bind indil ma war la ko ci su fekkee jàngoo yow waaye borom xel mu sell nga ñëwal li ma lay wan ci sa xel mi laa ko wan li may wan yàllaa ko def ci yow du Cheikh Moussa kenn ku nekk yàllaa sàkk ci boppam def ci yow moo tax mu ne am nahnu aqrabu min hablil warid ñun yàlla ñoo la gën a jege sa buumu xol dama ne waxut na jegee naa la ni maa la gën a jege la wax buñ la woowee fooy wuyoo ci sa jëmm ji ci sa biir yàlla nee na kuy wuy sa biir maa la ko gën a jege soriwut dafa làqu da ngay dem ci ko xam mu làqartil ko soriwut laa wax dafa làqu lu làqu nag da ngay dem ci ki xam fi mu làqu mu làqartil ko nga jàkkaarloog moom yàlla moo gën a jege jaamam ñi ndax moo leen sàkk te maa leen gën a jege seen bopp buumu xol dafa am place ci yow yàlla waxut na jege naa suuf dafa ne maa la gën a jege sa buumu xol gi nga xam ne kum dagg ci yow ñu xam ne ci armée leen nga jëm kon kii lañ wax ne moo gën a feeñ lu ne moo gën a feeñ ci fu ne moo gën a feeñ ci ku ne kii lañ wax ne jaam bu ne da nga koo war a xam jaamu ko laa wax te yàlla moo ne soo ma xamul mënoo maa jaamu yàlla lu mu ne mënoo ko kenn ko mënut yaa xam koo mën a doon mënoo ko yàllaa ko wax moom moo la sàkk xam na la te nee na soo deful lii de mënoo lii nga ne di nga ko dina ko jaamu te du ma xam yàlla toog di la xaar rek mooy liggéey bu amul payoor nañ fexe xam lu ci yàlla képp ku ci am terrain da ngay wuti maçon xam-xam baa tax buñ tabaxee jàkka ji dañuy wuti ku jàng ba dañ ci réer xam-xam bee tax buñ jëndee jasneer dañuy wuti tailleur xam-xam baa tax buñ bëggee lal dañuy seet menuisier lu tax ñu bëgg a jaamu yàlla ne duñ xam yàlla leer na yàllaa ngi fi lépp dafiy jóg te yàlla dafiy def ji alaaj ji dañ koy wax léegi ku li mën a la yaa fan wa yabqa wajhu rabbika sil jalaal wal ikram waa kañ la loolu kañ la yàlla nee na lépp dina fi jóg ba mu def sama jëmm ji waaw buñ fi jógee xanaa amul yàlla fu mu demaat ak ñun buñ yawmal qiyaam xanaa yàlla moomu ko ah àllaaxira yàlla da koo moomu bu fekkee at na buñ dugg àjjana xanaa duñ nekk ñun noonu xanaa àjjana yàlla moom ko sawara nag kon ñun kañ lañ fiy jóg waaye loolu xam-xam a koy def dañu ne Cheikh Moussa defal nañu kullu man alayhaa fan képp ku fànnaaw kullu man alayhaa fan nekk ci yow waaw bi nga fànnaawoo àjjana amut safara amut asamaan amut suuf amut nit amut dara amut léppay jeex leen rek fii des loolu xam-xam la képp ku dajeeg sëriñ bu mat sëriñ mu defal la ko sëriñ bu mat sëriñ day raxas xolub taalibeem ni jigéen def malaan mu am sobe sëriñ bu mat sëriñ day wan taalibeem leer gi nga xam ne mooy leeral leerul jant bi yow wi day làq diyaa an leer ka daw isam si ndikki leeru jant janta leer ci ñun lu ñu tax a taal lamp jant bu dugg
waaye bu jant bi fenkee rek ñu fay lamp yi waaye dafa ne sëriñ boobu day yor leer goo xam ne day mel ni leeru jant bi déedéet leer gi muy yor ci la jant bi di leerloo waaye jant leer ñun moo tax ci la ñuy tànn leer gi muy yor leeru yàlla la mbooleem luy leerlu ci loolu ngay leerloo loolu mooy sëriñ baatu wolof la mooy kiy saaye njëriñ ëpp yàlla am na nañ fexe tariixa yi ñu topp tariixa yoon la moo xam bu tiijaan la moo xam bu murit la moo xam bu xaadir la bu mu ci mën a doon dañoo jàng ba dañ ci réer judd ba xëy mën dara dem wutib sëriñ jaayanteeg moom kon li tax ñu jaayanteeg moom su dee murit la nañu murit kiiraay gi sëñ Tuubaa muriloon Cheikh Rafal su dee xaadir la na nga xotti lañ xottiloon la Cheikh Abdou Khadir Jil naan xottiloon xaadir yi su dee tiijaan nga na nga tijji la Cheikh naa Cheikh Ahmad tiijaan tijjiloon tiijaan yi lii rek a fi nekk waaye ànd ak sëriñ ren ba déwén tawandu la gan fukki at ñaar fukki at dana baax rek kër gi yee doon sëriñ kër gi yee gantaal dama ne loolu amul fenn kun na sëñ Xaadim mii ndax daara dafa juddoo seen kër waaye tey yorut ay ndaw di leen di def ci ñoom alxuraan ñëpp xam ko dafa nangoon doon taalibe loola nit lépp lu mu nangoo doon taalibe mën naa xëy doon sëriñu loola nañ xam ne sëriñu tariixa digle julli juróom taxu koo jóg dem leen woor weeru koor tax koo jóg mën nañ ko te xamuñ ko dem leen màkk taxu koo jóg bu ñu amoon paas nañ dem te duñu xam saraxe leen ñu ngi koy def te xamuñ ko yàllaa ñu réer julli nañ ba mel ne julli kaata te xamuñ yàlla ñu bëgg nag nga xamal ñu yàlla ndax suñ julli googu mën a baax lii baaxal julli lañ soxla te loolu mooy yàlla leeru yàlla ci xol a koy def moo tax tawhid la moo tax Cheikh Moussa ne tawhid laa joxe sàmmal leen ma ko tawhid bokk nag li ñuy wax moo tax nga dégg di nga dégg nit ba mu yàgg ñoom de lii lañ wax waaye yow xamoo ko xam nga tey jii ku ma ci wax suñ kër mën naa koo wax xam naa ko fi mu nekk waaye ku ma ko ci wax ba pare noo ko boo koy nettali nooy wax moom da nee na nangam kon xamoo ko tawhid nag ni mel mooy damay wax ku ma ci laaj ne la nelaw kañ la dugg ci yow da ngay toog naan tey damaa bëgg a veillé du ma nelaw waaye ku la laaj ban heure nga nelaw doo ko wax bu ma laajee nelaw fu mu jaar ba dugg ci yow looy wax xam-xamu tawhid noonu la mel waaye kum dugg ci yow yëg-yëg la bu duggee ci yow da nga yëg ko nelaw it bu ne sadax ci yow da nga yëg ko moo tax sëriñ suñu jaayanteel tariqa buñ mën a doon nañ leen laaj yàlla suñ ko xamee nañ ñu ko xamal ñu dem jaamu ji yàlla ñoom ñu dem jaamu ji yàlla ëllëg yawmal qiyaama ku dee yàlla fay Cheikh Moussa dafa ne kaa leen ma xamal leen yàlla xamal leen nuñ koy jaamoo ngeen dem jaamu ma dem jaamu ëllëg yawmal qiyaama ku dee yàlla fay sama jaamu gi bu ko taalibe yaakaar bu ko doom yaakaar ëllëg yawmal qiyaama soxla naa ko ndax fu dara du doy loo fa yóbbu xeeb ko te yawmal qiyaama dara du fa doy wa axabu asiyaay li am waati raddun ilal dunya maan hayaati lii la sëñ Tuubaa wax ñi dee boo leen demoon laaj leen lañ xam ñu ne delloo ci àdduna donte benn saa mooy nooy bi ngay nooy mu del siwaat donte diggante boobu lañ fiy def ñu sàkku fi ngërëmal yàlla dee delluwaat waaye ñun ñuy dund nag kon ñun la ñuy fàttali loolu de ki dee du del siwaat suñ maam yi dee nañ te duñ ñëwaat waaye ñun ñuy dund la ñuy fàttali ne nooy bi ñuy nooy nañ fexe yàlla gërëm ñu ci ndax bu ñu demee mu nekk dund bu ñuy jëriñ kon Cheikh Moussa diggewut ajjana diggewut dara yàlla la joxe xam nga koo dégg mu naan la dig naa la yorut lu mu joxe Cheikh Moussa dafa liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm ko mu xam yàlla ne kaaleen jàpp naa ci mbincum Serigne Touba ba yegg ci yàlla mën caa yeggaleeb jaam ku ma jox sa bopp te bàyyi maag sa bopp mu yóbbu la ci yàlla ba nga yëg ko dama ne bu doon horaire la ñi ci dugg ñëpp yóbbu na leen ci yàlla du lay ak jaam maanaam fañ koy xaar du fa penc sëñ Touba it ñi ànd ak moom di ko xaar sëñ Touba du penc yawmal qiyaam du penc na ba pare Cheikh Rafa la pencoon ak moom yóbbu na ko ci yàlla sëñ Mbàkke Buso pencoon ak moom yóbbu na ko ci yàlla mbooleem ñi getaay ak moom biñ ñëwee yóbbu na leen ci yàlla te na leen sax leen ci jaamu yàlla Cheikh Moussa lii la def biñ ñëwee ànd ak moom sukk ci kanamam laaj ko yàlla nee nañu yàllaa ngi bañ xam ne yàllaa ngi mun nañu toolam baa ngi bañ xam ne toolam baa ngi mun a njëfanu yooyu lañ ciy liggéeyee ne leen nag sëgg leen lu ci waay amul yàq xañ sa bopp sama jaamu yàlla gi bu ko taalibe yaakaar diggéewut dafa joxe parce que dafa yor lu mu joxe moo tax waaye kërug sëriñ taalibe départ gàddu sëriñ ma koy misaal ci mu jënd ay kilo banaana dem ci kër ga yóbbu sëriñ bi def fa fukki fan ak juróom wala ñaar fukki fan xam nga banaan dafa gaaw a nëb tàggoo ne day ñibbi ñu yëkkatiwaat banaana jëm si indi woon jox ko na xam ne fa mu demoon lu mu wuti new fa dara new fa ku ànd ak taalibe mu jaayanteeg yow ngir yàlla dama ne ren ba déwén di ko wan gan yàllaa gën a neex a yegg fu ñuy dem su fekkee moom ngay sàkk ndax moom kenn la dara melul ni moom boo ci jógee jëm kay ànd ak koo xam dëgg la da nga cee yegg waaye su fekkee da nga ànd ak koo xam ne xamoo ko nag wax dëgg yàlla ay pexe ki dañuy nax rek di nas ndax da ngay gis koo xam ne njëriñ ñi mu amal sëriñ si moo tax sëriñ bi da koy jéem a yeew dina dem ba jox ko ay responsabilité yoo xam ne ci kër gi xam na ne kii intérêt bee tax lan day bëgg taalibe bi du mën a yeewee
dina dem ba mu yàgg li nga wax de dëgg la waaye man da xamu nu may def sëriñ bi waaye sëriñ bi lu mu la def yow ni nga mel yàlla nga ko def. Cheikh Fall kër gi mujj ci jaayante keroog ba mu déggee ñu ko wax kàddu yàlla mu xam ne kër gii ñiy jógee bu fa yeggee xam yàlla lu mu def bi mu tàggoo lu mu ko wax toogal li nga xam ne ko yee dangaa xëyoon gis ma man fi ma jëm xam naa ko li may wut xam naa ko kon taalibe dafa war a am fulla sëriñ du buur taalibe du jaam sëriñ mooy ki xam taalibe mooy ko xamut ma naan paan moom bu sukkal robinet ndox maa tax ndogu na bu mënta xelli paan defut dara suuf taalibe bu sukkee ci suuf sëriñ toog ci kaw dafa am lu tax bis dana jot nag paan boobu day jóg dem kaw delluwaat ci beneen gox ñeneen ñëw indi seen i ndox mu cay root loolu la Cheikh Diomaye def nii moom la woon mu dégg woote bi wuyu ji Cheikh Sengane wuyu ji woon Cheikh Moussa waaye bi nga ko defee ci moom mu dellusiwaat ci ay bokkam ñu jaayante ak moom xam nañ kon lii mooy rôlu sëriñ bu mat sëriñ li ñuy waxtaanee nekkuñ ci maslaa nekkuñ ci neexlante dëgg lañ yor di ko wax te dëgg moo tumaranke ci réew mii nit ñi neexlante lañ tariixa yi koo ci wax ñu jëli arme te ñu sëñ Tuubaa daanul yaree dóor baatin la lay jóor ana baatin ba léegi dóor la ñuy yaree de barki dem moo njaay yéen a ngi koy dégg moo tax ma ne yàlla bind na nit ku dul mooy yàlla waaye bindu dëkk buñ koy moyee tey su ma jógee woon ba Dakar ma ñëw ngaas yaag di fi mooy yàlla suuf seen mooy yàlla wala maa fi ñu mooy yàlla suuf si dafa maa mën a fekk moo tax ma ne nit lañu war a defar ba mu weesu yàqu xam nga ki tëgg soirée bi nit ñi ñooy dem dagg seeni billet fekk ko ci soirée ba am na ñoo xam ne ñoo koy fekk ca Grand Théâtre am na ñoo xam ne mooy woote ca France ñu dagg billet fekk ko nit ki yaa koy defar ba nga xam ne moom xam na ne place soirée du place am li koy tere du ay yet parce que yàllaa ko gën a jege xamal ko yàlla rek yàllaa ko gën a jege gis nga nit ñi xam nga kii caméra bi la ma dëpp bi ma toogee fa ma woggarte ko parce que am loo xam ne bëgguma mu feeñ te pourtant am na sama ginnaaw caméra bi mënu koo wane yàlla caméra bi ma dëpp moo gën a feeñ loolu nit ñi nañ fexe goro seen diggante ak seen borom te loolu xam-xam rek koy def kenn ku ci nekk caméra kasa bi mu la dëpp dara du ko raw ah leer na tey am na koo xam ne bi mu sàccee empreinte ma ko wane kon yàlla li mu wax ci saaru yaasin ne bu ñëwee dañuy tëj làmmeñ duñ ko tëj ndax làmmeñ cër la lu mu fi waxoon te du yoon dana ko waxaat waaye loxo waxut loxo lam jëloon lay wax dañuy tëj làmmeñ kenn du tëj làmmeñ laa wax cër la du wax la fi doon def bu fi waxut lu baax bu demee ñu tegaat ko mu wax lu bon li mu doon wax rek bu fa waxee lu baax bu demee ñu teg ko mu waxaat li mu daan baax parce que mook loxoo yem ci jëmm moom wax lay jëriñ ci jëmm ji loxo bu boobaa lam jëloon lay wax tànk wax lam doxoon nopp wax lam doon dégg bët wax lam gisoon bakkan wax lam doon dund mbooleem cër yi muy yéeguwaay yi te mooy buntu jaam bu ci nekk buntu yooyu moo tax ñu ne buntu sawara yi ñaata la juróom-ñaar seetal sa juróom-ñaari sens yi ci la sëñ subaab tëgg sabun taqi ak ça dégg ko mu ne moo tax Descartes ne méfiez-vous des sens yëg-yëg yooyu sa yéeguwaay yooyu leen te na ko war a sàmm ba sa nopp bi doo ci dégg lu dul yàlla sa bët bi doo ci xool lu dul doo ci gis sa kàddu gi doo ci wax lu dul sa tànk bi doo ci dox lu dul sa loxo bi doo ci jàpp lu dul loolu moo indi ñu ne jàpp dañ lay raxasloo sa loxo bi waaye loxo bi rek lañ mën a raxas waaye luxu bi nag waaw loxo bi bokkul ak luxu bi kii yónni loxo bi mu jëli bokkul ak loxo bi moo tax ba aay ba waxee ne wasaari ko wasaari xaatu faqtuma ay deewuma góor yàlla bi dee ne ko faq siloo waaw mu ne nañ ko dagg mu ne nañ ko raxas waaw portable bi nit a ko defar di ma jël ko nga yàq ci li yàlla defar lu ëpp valeur waaye fexeel ba defar loxo bi ba du jël lu moomut kooku ci biir la nekk kooku la Cheikh Moussa wax ne moom lay ñëw fekk ko nit la naan coppeet ci biir jëmm génne ko xool ko diagnostiqué ko xool maladie yi mu àndal mu faj ko pare delluwaat ko ci biir jëmm moo tax ma ne kooku bu Cheikh Moussa paree ci moom mook ànd ak ñooñ jamono dafa mel ne ànd céeli ak ginaar bu ñu àndee di for duñ ko leen boole waaye bu naaw jotee ginaar xam ne du céeli loolu mooy góor yàlla yi képp ku Cheikh Moussa pare ci yow ak defar boo àndeek sa maasu jamono dañoo xam ne doo yow te duñ ñoom xam-xam bi day defare moo tax ma ne di nga dégg koo xam dina Cheikh Moussa lim ma defal Cheikh Moussa defalewut day defare bu fekkee kër la man mi maa ngi taalibe te mënu ma am kër kon xanaa Cheikh Moussa day segare waaye day defare bu la defaree ba nga weesu yàqu li muy def ci xolub jaam la koy def moo tax ma ne mbooleem sëriñu jamono seen tool yi dafa booy toolub sëriñ mooy xolub taalibe
toolub taalibe nag mooy tooli sëriñ si xel xom ak tool yooyu dañuy dem bay ko la jey ruufee ñu jox sëriñ mu def ci poosam waaye ñun nag ñax gi sax suñ xol bi ba mu tee ñoo gis yàlla wala ñu yegg ci yàlla xanaa sëriñ bi mënu koo bay gopp bi koy bay Cheikh Moussa jox na ko mooy kalimatu laa ilaha illallah kii moo mën ci jamono laa wax Cheikh Moussa moom mën ci jamono ndax lim def kenn da koo defut jox leen ma ndaw ñi fukki fan ak juróom ma defar leen delloo leen ñu jëriñ leen jëriñ seen bopp kii mooy sëriñ laa wax kon dañuy wax jamono nañ dégluwaat Cheikh Moussa jox ko nopp bu baax bi mu wax leen li leen di jëriñ nit ki yàllaa koy jëriñ parce que xam na ne moo ko defoon toqantalu man nii mbooleem barab yim jaar ci xalaqa samaawaat wal ard fii sittati ayaami suma stawaa alal ars kan moo ko fay dimbali moo tax day juddu ba xaw a mën dara ñu dem wuti galan takk pourtant am na fu mu nekkoon fu gën a tàng te galan fekk ko fa saaba fekk ko doon sàmm kan la kooku tay la ko gën a mën a sàmm moo tax tawhid boobu la Cheikh Moussa joxe nañ jaamu yàlla te buñ ko bokkaalee buñ ko rax buñ ci dugal dara bokk ci lii moo tumaranke ci jamono boo xoolee yàqu-yàqu jamono fi mu nekk ba nga xam ne nit ki wax ci moromam lu ñaaw moo gën a yomb ci wax te pourtant day nekk ak yow fukki at ngay jëf lu rafet rek sa digg ak moom waaye añaan na koo wax añaan nag mooy yàlla gi nga xam ne moo gën a métti te naqari ndax dama ne mbooleem mooy yàlla yi baaxul sax mooy yàlla waaye am na ci yoo xam ne am na bànneex sàcc bu rawee lim sàcc bu ko rawee mu neex di moo tax sëñ Fall bi ko waaji sàccee ñu ne noo torox mu ne xanaa lim jël bu jeexee njaalo baaxut waaye buñ la bettut nga bànneexu ca waaye kañaan mooy li nga xam ne yow mi ko def yow lay njëkk a rey sa xol bi lay nekk mu mel dañ cay teg cin muy tàkk te ki ngay añaanee yëgu ko ki koy yokk xamul ne sax yaa ngi añaan kookoy yàlla nañ ko wóolu te doyloo ko xam ne fii kenn deful kenn dara waaye kenn deful kenn dara kenn ku mën ci yow dara amul kuñ déggu nga tiit rek da ngaa yeb yàlla xoolal fi mu jaarale xam nga dañuy wax toqantalu man niyu boobu yegg si na ci ndigul baay waaye balaa moo yegg si ndigul baay amul ana fu mu jëlee ana fu mu jëlee xoolal matière yi muy jël di tëgg ba mu yegg si ci magasin bu ñuy wax ndigul baay mu bàyyi fa ab diir moo tax ma ne góor a njëkk a ëmb waaw li déplacé woo fii la njëkk waaye du feeñ bu yeggee ci congélateur bi rek ñu xam ne gan na ñëw na ab diir muusum ndox la dañ ko fay sol muy jaarale maqaama par maqaama daraja par daraja bu waree def yax def yax bu waree def we def we bu waree génne karaw bu waree def sëddit def sëddit ba nga xëy mat mu séddale ko ci juróom-benni 40 soo ko indee mooy 9 mois waxtu woo demee ci médecin yi ñu ne baara nga sa bis ngay xaar moo tax juróom-benni fan lañ wax yàlla bi muy wax lii fan mooy bu jant génnee ba dugg weer génn ba dugg ñu ne benn fan waaye yàlla bi muy wax yi jant amagul moo ci juróom-benni fànn yooyu ci la yàlla tëgg jamonoom waaw juróom-benni fànn la moo tax xibla juróom-benn la du dañ naan ñeenti xibla déedéet dafa am penku sow am ba jëx am ba jéeri am kaw ak suuf waaye yii yëpp nag faw am kenn ku ñëw juróom-ñaareel bi kooku mooy yàlla moo tax boo ñëwee da ngay fekk allahu nekk ñeenti araf muhammad nekk ñeenti araf mu am sadd ga ca kaw fii Babacar taxaw fi Omar Ousmane ak Alioune yonent bi nekk sadd ga ca kaw ndax ñoom seen dund bu amee valeur bu am daraja ku tax yonent yàlla Muhammad Omar keroog ba muy départ yonent bi di ñaan yàlla ñaari Omar nag ma jox kenn ba muy ñëw ci moom lu ko taxoon a jóg du weddi kon ku ko defar ay yéeféer lañu woon yàlla taxaw fii bind ñeenti saaba ñeenti malaakaam jibrilu mikaayilu asrailu ak asrafilu ku nekk ca kaw sadd ga moo tax ñuy juróom ci kaw ñeenti malaaka ak seen borom di juróom ci suuf ñeenti saaba ak seen yonent moo tax yàlla ne maay wa fi samaay ilahun waaye wa fi ardi ilahun maa yàlla ci asamaan waaye maa yàlla ci suuf moo tax boo ñëwee ci ñeenti ñu ci suuf Ababacar moo fay nekk dëggalee fa siddiqun moo tax miim xadam dellu miim deel moo tax Seydina Ali mooy taxaw ci maqaama dégg gémmiñ gi nag ana madinatul xelmi waaye alin ba baabuha moom mooy dëkk xam-xam moo tax ku xam nit buñ ne xam na dara ndax bu ko waxut dinañ ko xam kon fu xam-xam di génnee deel nga gis nga ko moo tax dama ngaan day génn rek moo tax nit fu muy njëkk a dëggalee da koy dégg Seydina Babacar Siddiqun da koo dégg fu mu koy déggee ci nopp ba
moo tax mu dégg ko dëggal moo tax soo xoolee tubaab yi li ñuy nekk ay expert ci wàllu jëmm ci médecine am na lu leen të sa biir dinañ ko opéré ñëwaat ko ba mel dara mu sa jot waaye ku sa jumbax gaaweeku amuñ ci yow pexe mooy sadd gi ci kaw miim gi ci Muhammad mooy sadd gi ci kaw Allahu nañ xam liñ yor lan la nañ xam liñ yor xañ na kàddu yi mu ngi gudd te mën naa bañ a leer waaye ñuy dénk suñu bopp di dénkaat mbooleem taalibe Cheikh Moussa boo xam ne xam-xam bi wàcc na ci yow nga waajal sa bopp xam ne ku baax la woon ku bëggoon lu baax la ku amoon yërmande la ku amoon njëriñ la ku daan dimbali la waaye ku ñeme woon dëgg la nag coow li mën na laa tereel lu ne du xëccoo ndax nee nañ mos naa am oto gaare ko fa xaj na dafa paan mu gaare ko fa ñu ciy def toogukaay am waaju ñëw gis oto bi di koy yéem mu ne ko danga koo bëgg mu ne ko waaw mu ne ko yóbbu kooku leen rek nga doon xam bëggam mu yàlla leneen lu dul moom boo ko ne bëgg rek ak ko sax xamoo ci bëggam kookooy Cheikh Moussa dafa am xam-xam waaye dafa am dund nañ jàngale dundam te mooy suñu imaam nit du wuteeg imaamam imaam bu rukkoo da ngaa war a rukkoo bu sujjotee da ngaa war a sujjot Cheikh Ousmane Seck bu jas da koy nettali nee na ñoom dañoo dem ba découvrir Cheikh Moussa xam ne kii yegg na fi nga xam ne dootul lekk Cheikh Moussa bi mu leen bëggee nëbb boppam dafa yónnee saako mbiskit boobu saako mbiskit yu mag yee am ne denceel leen ma ci armoire bi waxtu wu mu soxlaa ne indil leen buñ ko indee loxo bi la ciy dugal benn yoon te nee nañ li muy tibb duñ ko gis xam nga loxo ni mu toll nga tibb ci mbiskit lu nit mënta gis ndax mën naa suur nit waaye boobu dafa bëgg a nite ngir lim leen bëgg a defal mu defal leen nee na dem nañ ba xam ne Cheikh Moussa mii nelawatul romb na fi nit di nelawee man loolu genn góor goo xam ne poseur la woon moo ma ko nettali nee na bi may ndaw se ko daara bi mu taxawee at mu njëkk mi ci at yu njëkk mi man lañ fa yóbbu woon Cheikh Moussa bi mu ñu séddalee ci dëkk moom dafa ne ma yow man maa lay dalal sama néeg ngay dalloo xoolal kilifa gu toll noonu ci woyof nee na nag danaa tëdd heure tëdd waaye yàlla dogal na yaru naa ci 5 heures du matin fu mu jotee ma yeewu waaye mu ne fi ma tëdd fi ma ko bàyyee mu toog jublu penku yor kurusu kukk gi su ma yeewoo tiit ci guddi gi di tuuri ndox fa laa koy fekkaat mu toog su ma yeewoo 5 heures du matin fa laa koy fekk mu toog kon li mu am ndax dafa nelaw ba am ko ay caaxaan mayewu ko laa wax adduna bii ñu topp rek di wër li ñuy dàq kenn ku ci nekk ba nga juddoo ba tey yaa ngi liggéey mën naa am nga wala amoo wala li nga am tuut ni xeeb na wala bari nag waaye ba tey gëm nga ne di nga am lu bari dafa tax nga noppal xam yàlla jaamu yàlla lay jëriñ xam naa yàlla lu ma neex wax déedéet yow koy doon gannaaw boo xamee yàlla kay lu neex yàlla rek nga war a wax yow sa dund gi jógee na fi kay dund gi yàlla gee fi ne lu tax ngay am bànneex nañu fexe gëstu dund Cheikh Moussa da daan wax borom xam-xam yéen ñi xam dara seet leen ma ku ma gis doo ma yàq moo tax ku ko mas a dugg xol ba gis ko rek boo xëyee sujjóot dootoo wax ci mbiram mukk kookoy Cheikh Moussa nañu góorgóorluwaat sàmm woote bi nag du yii kenn ku nekk na defar sa bopp ba weesu yàqu karaama gi gën a rëy ci àdduna te sëñ Tuubaa wax karaamati awliyaay an laa yasqiya boo tàllee sa loxo bi for benn liir ci asamaan si mu génn ñun loolu yéemuñu njabar la dugalal jël sa course gi di wirde muy sotti ndox wala meew yéemuñu njabar la li ñuy yéem mooy ki fi ñëw taxaw ne kaale ma wan leen yàlla te ñu wuy ko mu wannu yàlla looloo yéeme def ñu ay nit ñu jub ñoo xam ne yàlla rek la ñu yittewoo nañ yittewoo yàlla te ñuy sàkku yàlla ñu jox leen yàlla ku ci digal leneen ci keppaaru yàlla moom yàlla rek la am boppam rek a fa nekk soo demee mu jox la boppam deseelu la dara leneen loo ci bëgg yaay takk sa ndigg dem liggéeyu moo tax da ngay dégg sëriñu jamono yëpp luñ bëgg a soppeeku ay sëriñu ñaankat man sëriñu joxekat laay war te Cheikh Moussa jox na ma waratuma di ñaan moo tax loo ci gis ci internet bi siru sàngam jinne sàngam kuskondran sàngam ñoom ñëpp njuuma lañ bëgg a doon pour jommale parce que sa xel mi lañ bëgg a këf ngir li ci sa poos bi ñu yóbbu ko Cheikh Moussa dalaa bëgg a yee kii yeete ak kii yeetal bokkuñ Cheikh Moussa yeetalu day yeete kaay ma wan la jinne sàngam ak yëpp ay naxe la ijaaba ak kës fu yëpp nañu wut yàlla ijaaba ci yàlla ne kës fu ci yàlla ne yii ku nangoo jaamu yàlla jox la ko soldaar yi am garat dañoo nekk gobi bango rek tëdd fa di nelaw ba xëy am ko ku ci génnee bango bu ñu la waxee cursus bi mu jaar ba xëy ñu naan ko moo colonel ba naan ko moo général bu la waxee fi mu jaar ba amul sens boo ragalee tuuti da nga dëpp kon garat ci yàlla dañ koy liggéey ku ñaan ñàkk boo jëndee am te yàlla li mu yor da koy jaay
inna la sina yu bàyyi woon a ka inna maa yu bàyyi woon a laa yadullah fawqa aydihim la wax kon nañ jaayanteeg suñu sang si Alaaji Jibi Sey daf lay jàngale bu rafet nag xam naa li ngay wax boo jógee di wax di nga am loo xam ne di nga naan su ma demee ci laay waxtaan waaye da ngaa moom kàddu gi la ma doon xalaat na su ma ñëwee ci laay wax ci biir waxam ji dama koo fàtte sax waaw parce que du sama kàddu pays bi la te Cheikh Moussa dafa ne woon ku toog ci pays bi wax waxut la yow boo wàccee yem ak ñëpp xalaat di wax bokk la pays bi da ngay wax ba pare ñu joxaat la li nga wax ngay déglu ko doo ko xam li ngay wax mooy alxuraan yonent bi dañu yaakaar ne alxuraan day wàcc ci moom nag mu xam ko da koy wax gars yi di ko tariwaat mu xam ne moo wax lii leer la jumlatan waahidatan la wàcc waaye ci diiru 23 ans yi muy dund nag ba bu seen masala wàcc aaya wàcc rek mu génnee gars yi di bind kon mooy xam-xam bii lii Cheikh Moussa wax bu ñu ko doon bind lu muy toll Sëñ Tuubaa bi ñu ko bindee ñaata tonne la neewuñ 7 tonnes 500 la moo tax ma ne mokkaloo libre lu ñu wax ci Sëñ Tuubaa nga weddu ko yow koo doon ah nañu fexe xam yàlla te jaamu yàlla bëgg lu baax bañ safaan ba di def lu baax di wax lu baax te sax ci Cheikh Moussa lii la wax bàyyi tooñ bàyyi fayu bàyyi xëccoo lim jàngale su ci àdduna demoon mu soppi ko lem dund boobu moo dàq lem kaasu lem ku ko naan mandi kan moo ci mën a naan pour ndaaw lem bànneexu lem nag am na loo koy tëkkaleel bu ñu ne la lem lu muy saf looy wax xam nga du suukar de lem du suukar waaye bu ñu ne lu muy saf rek nga ne suukar kon am na lu mu dendal waaye yàlla lu muy saf looy wax cafkaak yàlla lu mu dendal la mu saf ka ko macca ko xam nañ xam ne yàlla lañ ñu jox dañ koy xam nañ ko jaamu du waxtu du barab du guddi du bëccëg du weer ay jaamu yàlla lañ doon fu nekk dañoo war a jaamu yàlla boo nekkee ci waañ wi di teg sa añ bi dañ koy war a jaamu yàlla nit ñi xam nañ ne yàlla am na dañ ko bëgg a génnee ci mbir te yàlla ay mbir yi waaye boo ko xamul doo ko wóolu moo tax xelmul yaqin la ñuy wut xam-xamu xelmul yaqin moom la ñuy wut jógee fa wut xam-xamu xelmul yaqin boo fa jógee nag dajeeg sëriñ mu fot sëriñ mu defal la xam-xamu xàqul yaqin tarixa loolu lañ ci war a amee boo ci amee nag dootoo mooy yàlla da nga ko dul mënati Cheikh Moussa nee woon oto du fiir boppam nu mu koy defee oto mënta fiir boppam moo tax kon nañu góorgóorluwaat xañ na kàddu yi gudd na mën naa bañ a leer waaye lii mooy coobareeb yàlla ñu defaruwaat xam ne jamono yàqu na nit ñi temps bi ñuy jël di ko def ci internet te ma neen du internet entre nit la lu fa nekk nit a ko fa dugal internet sa téléphone boo ko jëndee mu bees nga teg ko ndax mën naa dugal dara ci biir ah sa téléphone bii dama nga jënd ko bees demal def ci abonnement ak lépp wut wifi ak yëpp waaye soo ci deful dara ndax dañ ci fekk dara kon li fi ne nit a ko fay dugal su baaxee nit la su bonee nit la moo tax ma ne ñu ne Facebook mën a feesul bët ah li ngeen ciy gis boobu seen ngeen ci gis du ngeen doyal ñu tegate ci TikTok ma ne ku ci ne tig rek toog parce que la nga cey gis a tax ku ci bañ a toog bu ne tig jël leen seen kurise ngeen gental seen lal sanc deri tey tudd yàlla waaye fanaan ci portable ba 4 heures du matin te buñ la ne tuddal yàlla benn minute mënoo ko xam nga ne dellu ginnaaw la wékkoo sa kurus rek naan man góor yàlla loolu la def góor yàlla nañ wax nit ñi dëgg waaye nañ waxante li ñuy jëriñ keppaar gi ñuy jëriñoo su fekkee waxante lu ñuy jëriñ dañuy perte te nit lu mu def benn at ñaari at fukki at wallaay war naa ñaan yàlla njëriñu loola bu mu ko ëmp te keppaar gi buñ ci réussir dañoo échec bu ñu amee milliard te ñàkk li ñu Cheikh Moussa jox échec nañ laa wax milliard suñ ko amee te ñàkk xam-xam bi ñu Cheikh Moussa jox échec nañ tabax ay château ay njënd te ñàkk li ñu Cheikh Moussa jox échec nañ waxuñ bu ñu am milliard nañ ko am waaye nañ ko am nag sàmm mu ànd ak sàmm li ñu Cheikh Moussa jox ndax li ñu Cheikh Moussa joxee dem de njuga kebe bari woon na lool waaye juróom-ñaari mètre percal moo ñëpp a jëm prix bi ñu koy jëndee ci marché bi loolu rek ko topp kon li ñuy jàngale nañ liggéey ba moom suñu bopp buñ bëggee dem ci barab taal suñuy oto dem fa ku ñëw suñuy kër xam ne dëkkuwaay yu baax lañ am waaye nañ jaamu yàlla ba mu mel ni suñ kàddu gu du wàcc dañuy dee lii nu ko nit defee te xam-xam amul góor yàlla boo xam ne da ngay ñaanloo sëriñ bi sëñ bi ñaanal rek su ma amee nangam kay daara ji nangam dem ba mu yàgg bu ñu lay woo nga bañ jël sa téléphone naan seeka gaa yi li ñu lay wooye du seen yëf seen dépense ñoo ko yor ci daara ji lañ lay woo yàlla boo ñëwuti ci lañ ne nañ ci ne te gore suñ diggante ak suñu borom kenn ku ci nekk yàlla bu doon sonn man dafa sonn ci yow lim def ci yow nga ñàkk ngor kenn ku ne sa liggéeyukaay bi xam nga ne ba bu set li nga xëyoon ci ngay xëyaat waaye boo ci xëyee tey soqee ko woon ndax day tax bu subaa doo demaat ah
boo xëyee ca loolu ngay xëyaat professeur bi dem ci école bi jàngale ji ca la kii Laxdari yi ba mu ko jàngalee daaw bu koy jàngale war day soppeeku lu tax ñu bëgg li ñuy wax muy soppeeku duñ soppeeku yàlla la ñuy wax jibi alaaj jibi ni mu ko waxee ni mu ko waxee benn la waaye yàlla rek la ñu wax ku nekk di nga xam ne dégg nga kàddu yàlla kon nañu góorgóorlu bu baax a baax bañ a perte suñu temps xam ne jamono dafa ñëw ak ay naxaate mirage yu bari mu ñuy joxoñ njunux la njunux mooy mirage boo taxawee digg bëccëg ci tali ne damaa mar li ngay séen mu mel ni ndox soo ci bëggee yegg ne dama cay naani moom nag ci du yegg bay naan mooy àdduna da nga naan addinaa li nga naan dinaa doo ci dem kon nañ fexe yàlla ji ñu am ñu sàmm ko fugloo ko nañ jël buñ jël mbir yi di ko sàmmee yàlla nañ jël yàlla sàmmee ko suñ mbir yi ndax mu mën a mucc yàllaa mat sàmm mbir yi de kon nañ góorgóorluwaat bu baax xam ne wax dëgg yàlla xañ na ni ko kilifa yi bëggee lu tax ñu gàttal ko sax dañu nekk ci yoon war a demaat ci leneen lu mel nii beneen bi fu mel nii moo tax wax dëgg yàlla ñu tënk ko waaye ñuy jégalu bu baax xañ na mënoon naa gën a leer mënoon naa gën a fasaa waaye du ñun ñooy ki di wax moom mooy ki di wax waxandala ñu sali wax bu ñu ubbee muy làmmañ kon lii mooy coobareeb yàlla ñu bëgg ñu fonk suñuy kilifa fonk woote bi xam ne jamono jeex na ba pare amul bés bu set booy dégg duñ la tàggee sa mbokk wala sa xarit boo xam mbokkam statut moom sa statut moom heure boo ko taalee di nga gis koo xam da lay tàggee kon lu fi des lu dul jaamu yàlla daf xay am ngërëmam te buur bii mooy buur bi nga xam ne moo gën a neex a liggéeyal koo xam ne loo dof du la nax loo muus mënoo koo nax waaye kii neexut a liggéeyal kookooy yàlla dafay woo ko nag ba liggéeyal ko mu lay nax yàlla du nax jaamam waaye ñun su ma jëndoonub téléphone portable bu bees tàq def ci xaalis bëgg koo jaay sëñ Xaadim su fekkee dama koo jëndee 75000 sëñ Xaadim fay ma ci 100000 dama ko koy jaay te naan sëñ Xaadim nax naa ko sëñ Xaadim xool tef naan bàyyi daam nax naa ko naxante suñu biir la yem yàlla naxantal fi yegg ci moom asalaamaaleykum wa rahmatulah. kaddu yi leer na jaar na si yoon di la ñaanal yàlla rek mu yegg tawfeex ba tey siir yi ñu déwén incha allah ñun ñëpp ñu teewaat ko waaw kaddu yi leer na macha allah. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ak